jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. boobu ba léegi maa ngi woote réunion de famille kenn faalewu ma moo tax mbaxal ma def si sungufu kànja ndax xam naa ni seen biir yi kànja lay bañ moo tax yéen ñëpp ma toog si buntu dus bi di leen xaar. mais yow na ngaa dof wala lan moo la dal yow xam nga ñun suñu biir yi bëggul kànje bëggul sunguf kànje ngay kànje mbaxal gi pour lan ñu daje fii bu ay réunion de famille si buntu dus mais yow na ngaa dof wala lan moo la dal. waaye sama papa waxoon na ko faaw muy kaaju waxoon na da yàgg rek mais sa rakk ni moo leen di rey kii xol bi baaxul kii daa boot bilaay daa boot kii 15 ans yi ne dama wax moom waaye démb kii sunguf kànje nañu sunguf kànje laay yow tamit naka war a noppi yow yaay taaw ba pare nekk fi di jooy rek bu ñu waxee 1 2 3 nga jooy mais doon noppi ma régler situation bi gis nga yow xoolal ma fonto ma nu ma sa morom dégg nga lu ma la wax na nga nuy bàyyi ñu dugg si douche bi ba pare doo am wax lu ñuy wax instant yi ñun taluñu la dama ni la douche bi balaa kenn di fi dugg di ngeen toog ma wax leen li ma leen bëgg a wax ba pare xam nga douche bi acide laa koy raxasee képp ku ma romb si dugg si douche bi des su acide bi yow laa koy sang yow sañ nga ma sotti acide yow sañ nga jël acide bu des bi dama ko sotti xam nga yow nit ñi dinaa ngaa dof ak loolu laa imité la muy fi na ngaa dof affaire yooyu moo tax ngay dof doflu xam nga loolu ba ma sottee acide ci prison bi ngay dee nu lay tëj déggal baax lu ma la wax waa laay yow tamit noppil waaye yow ngay bàyyi ñu waaye bàyyi ma dama ni déglu leen ma laa wax fii kenn du fi dugg te waxuma li may wax ba pare waa léegi garaawul waxal li ngay wax léegi ñu ngi lay déglu waxal li ngay wax dama ni balaa may wax lii maa ngi sant bu baax ku ma xelal lii mooy jàllo bikit bi non xoolal doo fi sant kenn wala nga fi gërëm kenn xoolal yow bu ñu fonto ñun du sa morom waxal li ngay wax ñun duñ soxla dus bi dégg nga baax way laay ngir yàlla wurusuri bàyyi ma waay laay bàyyi ma waay wala ma léegi mën a dem kër njaago yi benn yoon ñaan fa dugg dus ba pare yow après dana lijjeen suñu problème maa yow bàyyi ko mu sant yi tamit da ngay neex a waxal waaw isa yi yow bàyyil bu dugg si dus bi ba génn rek isa yi man dus bi laa yàggam bi ay ko bàyyi mu sant gërëm santal gërëm dama ni wax ji lenn la seen jabar yi ñoo war di togg di raxas duus looloo tax ma xaar leen ñi ñëpp si buntu duus bi man leen du ma seen mbaam ndax man kese maay raxas duus bi mais yow wér nga yow xanaa ngaa dof ma sama jabar ni ñëw fi di raxas duus man kër gi lu fi dee maa ko rey mu may joxe lépp te man kër gi sax wax ji laay bañ rek mais man maa moom kër gi man si boppam maa moom kër gi parce que paa bi ba mu feebaree sama xaalis lañ ko fajee te bu ma neexee tiré xaalis boobu si kër gi yéen ñaar ñëpp leen di génn def ma loolu ba bàyyi leen si biir kër gi ba pare nga am looy teg yow moo jëkkër amoo dara munoo nekk fi di raxas di togg sama jabar du raxas du togg wax jooju de moo ko man bañ naak bawuma jabar waaw laalu ma seen ndox laalu ma seen courant sama papier toilette laay wax mu lay duggee si douche bi waaw lu mu lëndëm guddi gi damay xuus jàll toog waaw nekku si douche bi def lu may def génn na tax taal lamp ngir bañ coow fair play rek parce que kii daa sadik paa bi ko ne mi daf ñuy rey paa bi loolu la ma wax jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook